أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit mbokk taalibe ñu leen di siyaare di leen gisal wàccuwaay ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou ñu dellu si waat ci seen YouTube yi nga xam ne ci leen baaxoo def ay waxtaan tey na ñu dikk ci waxtaan wu spécial fa seen waxtaane wàccaayu màggalu Daaru Salaam gi waaye bu nee Daaru Salaam xel yëpp dem ci maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ak gaawaan waaye di borom dërëm ak gërëm mel ni maam Cheikh Anta mi ngi gënee jamono ci atum 1866 ci dëkk boobu di Poroxaan waaye maam Thierno Birahim tamit ndaamal dara foofu la gënee jamono waaye ku tudd Poroxaan tamit sa xel dem ci soxna Mariama Jaaratullaahi Buso moom maam Cheikh Anta waajuram bu jigéen mi ngi tudd soxna moom Anta Ndiaye waajuram bu góor tudd maam Mor Anta Sali Mbàkke gannaaw bi mu jàngee alxuraanul karim ak xam-xam ak la ci aaju lépp ci histoire rek ci ak tuutànkam ci saayir moom maam Cheikh Anta daan naa topp ci gannaaw Seexul Xadim jàpp ci genn fas bi suñ ko waxee mu ne sama mag la waaye jaral na ma googee tamit tawfeex ak taysiir rek moo ca topp ndax Sëriñ Tuubaa moom mooy koo xam ne ku mu jaral rek nga raw ba faw waaye nga jiitu ñëpp ba faw maam Cheikh Anta mooy ñaareelu mooy ki nga xam ne mbokkum Serigne Touba la ci deret koo xam ne fekk na Serigne bu mag bi Gabon ndax ki njëkk dem Gabon nag fekk fa Serigne Touba mooy Cheikh Modou Lo Dagana Serigne Modou Lo Dagana mooy ki njëkk dem Gabon fekk fa Serigne Touba waaye bu dee ki nga xam ne mbokkum deretum Serigne Touba la ku fekk Serigne Touba Gabon maam Cheikh Anta la. maam Cheikh Anta tamit bokk na ci ki njëkk a mool xasida ko Sëriñ Tuubaa bind ndax ku ne xam na ne xasida ni ko Sëriñ Tuubaa daan bindee jot ci yombut te jamono jooju condition yi jafe woon na waaye nii mu tasaaroo tey ba fu nit ne ci àdduna boo ko soxla am ko te mu jaaree ci mool loolu maam Cheikh Anta moo ko njëkk a def kon loolu ci ndimbalal gannaaw dogalu suñu borom ak ku jàpp na la mi ngi ko jaarale ci maam Cheikh Anta Mbàkke te ku ne xam na nag xasida ndax xasida moom moo li dox diggante Serigne Touba ak yonent bi waaye moo li dox diggante Serigne Touba ak yàlla ndax lu Serigne Touba am ci yàlla wala lu am ci yonent bi rek mi ngi ko amee ci xasida yi waaw ndax ci xasida ak muqaddamatul xidma la Serigne Touba wax ne bu doon tënk xidma du def ci àdduna sax lu mat benn fan kon xasida moom mooy lépp. maam Cheikh Anta mi ngi dem Gabon ci atum 1901 gannaaw bu fa Serigne Modou Lo Dagana demee ba pare bokk na ci bi Serigne bi ñibbisee ci atum 1902 te wàcc fii ci Ndakaaru maam Cheikh Anta la njëkk a woolu di rakkam dëkk bii di Gaawaan maam Cheikh Anta mi ngi ko sos ci atum 1904 ci la maam Cheikh Anta sos Gaawaan waaye Serigne bu mag bi tamit. am na ngan goo xam ne gane ji woon na ko maam Cheikh Anta gannaaw bi mu ñibbisee loolu mi ngi nekkoon 1912 ngan nga li tàmbalee Gaawaan ba Daaru Salaam dara di sufa maam Cheikh Anta lépp luy bàyyi ma wala lépp luy mala rey na ko ba tër nit ba ko rey sëriñ mag bi ne ko doy na ci atum 1919 la ñuy décidé ne maam Cheikh Anta mooy ki ëpp xaalis wala boog bokk na ci ñëpp xaalis ci Sénégal ci alal moom maam Cheikh Anta loolu atum 1919 lan ko nominé ki ëpp xaalis wala boobu bokk na ci ñëpp xaalis ci Sénégal aj Màkka gi nga xam ne amoon na ci atum 1928 ndax gannaaw bi sëriñ bi làqoo ci say 1928 ci la Cheikh Mamadou Fadal ak Sëriñ Mbàkke Bousso ak maam Cheikh Anta ak ñenn ci mag ñi àndoon ngir mottali yéene Seexul Xadim jooju Cheikh Mamadou Fadal moo garanté woon ruuy Sëriñ Mbàkke Bousso yore xam-xam bi maam Cheikh Anta yore koppaay te mooy xaalis bi waaye génne gi nga xam ne génne woon nañ ko mooy exilé gi nga xam ne exilé woon nañ ko maam Cheikh Anta yóbbu ko dëkk bu ñuy Sigo te wetti Guinée
te loolee mi ngi amoon ci mbirum Blaise Diagne moom nga xam ne ku ne xam ne Blaise ak Ngalandou Diouf ñoo doon xëccoo ay poste ci réew mi ba nga xamee ne maam Cheikh Anta lebaloon naa Ngalandou Diouf ab xaalis boo xam ne ci la campagne Blaise ba mu faloo daa audit kan moo joxoon Ngalandou Diouf xaalis bi mu doon campagne ban ne ko maam Cheikh Anta moo ko joxoon mu daal di koy exilé génne ko réew mi tëj ko fa atum 1930 mu dellu si 1934 kon ñeenti at la ko génne Sénégal tëj ko foofa waaye gannaaw gi Blaise daal di ñàkk nguur gi ñàkk pouvoir bi ba am ay gàllankoor Blaise dem na ba dikk Daaru Salaam di wër maam Cheikh Anta waaye mënu koo teg bët ak la ca xew lépp maam Cheikh Anta mi ngi nelaw ci atum 1941 ci dëkk bii ñu tuddee Daaru Salaam dëkk bii tudd Daaru Salaam fi la nelawee ñu denc ko foofu ci jumaay Daaru Salaam ci pencum Daaru Salaam moom màggal gi nag li ko waral mooy ñibbisi gi sëriñ bi ñibbisi te ñibbisi gi sëriñ bi daf ci indi sërite boo xam ne sëriñ bi daa wax ca xasida gi mujjee bind ci bi muy ñibbisi ci géej gi te mooy xasida wala xad karam naa te xasida ga tàmbalee ca wajeetu wacee li man takrimuhu baana fii sahri di mawlidi man fil bahri rabbana ci biir xasida ga la sëriñ Tuubaa wax ne ijaa rujuhi ila qawmi saadatana wal tak fi ni yow ma jëmee xalxit niiraana yow sunu borom na nga def ñibbisi gi may ñibbisi képp ku wax asadu an laa ilaaha illallaah wa asadu anna muhammadan rasuluhu su faatoo tabbi aljana loolu ab sëriñ féetewu ko kaw te ab sëriñ dootu ko mos a féete kaw ba faw ñibbisi googu moom la ñuy màggal googu nag ren mooy 120e édition mooy téeméer ak ñaar fukki at ban ko defee màggal ren ji mooy nekk 120e édition bi incha allah kon yàlla na dugg ci bayit bii mooy ijaal salaamatan taduumu yaa salaam li yawalihi yàlla fii daal di salaam mooy yow yàlla nañ ñu defal mucc gu sax dakk ak jàmm joo xam ne day dugg ci ñu dugg ci suñu njaboot ba fee ñuy tàbbi aljana joojee ñuy wax daaru salaam comme ni alxuraan wax ne lahum daaru salaam yi inda rabbihim wa huwa waliyuhum bimaa kaanoo yaxmaluuna waaye maam Cheikh Anta doon koo xam ne ku marqué jamonoom la rawatina ci réew mii di Sénégal ndax lii ñuy wax oto rek muy waruwaay fukki oto ñaar la ci maam Cheikh Anta amoon muy ab 12e te boobu waxuma la oto waaye réew mi méttoon na lool bëri na ay jàkka wala jumaa yoo xam ne ci réew mii di Sénégal maam Cheikh Anta moo ko tabax te yimul sax ci yoonu murid kese ba ci yeneen tariixa yu bëri Sénégal jàkka yu bëri jumaa yi maam Cheikh Anta moo ko tabax. waaye danañu lim ci ak njabootam ak xilaafaam ñi nga xam ne wut na ko ginnaawam Serigne Modou Mamoun Mbacké wutu na ko mooy ku njëkk a wutu gannaaw maam Cheikh Anta El Hadj Serigne Takko Mbacké wutu na ko mooy ñaareelu xilaafaam ñetteelu xilaafaam ku ñuy wax Serigne Ibrahima Mbacké moom lañ tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall ñeenteelu xilaafa gi ku ñuy wax El Hadj Serigne Sam Mbacké juróomeel mooy Serigne Moustapha Ceytu Mbacké ñu gën koo xam ca Serigne Moustapha Ceytu ca Gaawaan juróom-beneel bi Serigne Dame Mbacké juróom-ñaareel bi Serigne Ibrahima Asta Thiam Mbacké juróom-ñetteel bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké juróom-ñeenteel bi Serigne Mame Balla Mbacké moom lañ tuddee Mame Balla mu mag ma fukkeel bi wala juróom-ñeenteel bi Serigne Abdou Gora Mbacké ñii daal ñoo ko wuutu ginnaawam muy juróom-ñeenti xilaafa wala fukki xilaafa yoo xam ne wuutu nañ ko ginnaawam bu dee ay njabootu ju jigéen nag kenn lañ ci jota teewlu mooy Soxna Daawa Mbacké di doomi maam Cheikh Anta Mbacké kon daal ñu ngi ñaan ci barke baytu xasida googee te mooy ijaal salaamatan taduumu yaa salaam li wali yàlla fi daari salaam googu ñu tàbbi ci mu doon saadatu daarayni mucc ak mucc la wér la sayran baatinan barke Seexul Xadiim mi nga xam ne moo sanc Daaru Salaam te ba mu koy sanc da koo sanc mu doon dëkk boo xam ne ajjana joojee suñ borom tudde Daaru Salaam mu nekk ajjana ci àdduna waaye képp ku faatu rek wala képp ku fa dugg rek nga mucc ba tabbi ca aljana joojee muy Daaru Salaam
ndax Daaru Salaam mooy dëkk bi nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a sanc te sanc gi sanc ku lenn kese moo tax mu sanc ko moom mu doon dëkk boo xam ne dañ fay jaamu yàlla saxal fa sunna yonent bi saahiran wa baatinan nga xam ne ba baat nuy tukki dëkk la doon boo xam ne boo fa ne cëpp xam ne fii lislaam ak diine ngor ak jom rek moo fa nekk dafa sax. kon ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou la woon ci wàccaayu màggalu Daaru Salaam gii nga xam ne moo war a am 8 juin 2023 ren nekk 120e édition bi ñu wax ne Assirou maal abraari hiina Assirou wasannan hidaanun ak Assirou xuyaara xusaara li seetini wal hawa wa inni li rabbi asa jalla Assirou ila sil barri wal bahri abidan walas ila fujara aw Assirou xalaaman bihi xajana minhu munsiran sala taqisu aisu Assirou wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.